فإنه العروة الوثقى فوثقها خطا يفوز لدى المولى بجنات وما يلازم في دنيا وجادله يوم القيامة بالبشرى وغبطات وما يلازم يطل الدار نطقته ما تدبر يظهر بالثنيات وما يمل عنه في الأوقات ممتدلا فإنه يزده كدور النيلات كذنه أنوالياهم تعد إلى صبر إلى أمات الدسيسات ذنب وكبر وإضرار على ليب حب لدنيا ما كل الخليقات كذا كنه في يقين وهو ساجدها وسبقها بتكسير ابتداعات نعم الذي جاءنا من ذي جلال بي وقادنا بغرور للفضيلات وهو الملاذ لنا دنيا وآخرة في كل خد هنا أو في خد نيات مجير شفيعنا سنود هل يوقف البلاء يا المصيبات فلا أفوض أمرنا هنا وغدا لغريب ربي ذي البريات يا أكرم الخلق إني قادم لك ما أغيا بما إبدا بالقصيدات ولا مرد زارت الدنيا التي اختطفت يدعو عين مما أسمى من أبياتي بل امتدحتك يا مولاي ممتقيا من قرينا ما تمحو خطيئاتي عليك والآلي والأنا بغيرنا لا تمئنا لا بمياه أقوي المذيات جرجف شيخي مما يا متعندل وكل عمدو تنيانكي بينيتاني جرجف شيخي مما يا متعندل وكل عمدو تنيانكي بينيتاني Bamba yaa jëri di xi di góortu ba may dee yaa defoon yàlla lépp lu mu santaane yaa jëwal Mustafa la xoosu yaa tànnoon yaa di xayrul xaddimi fii diwaani yow gërëm loo nga yàlla teg ci gërëm loo gën ki yónent wallaahi yow yaay waane Sëriñ Bamba du seen ma pondu di seen maas na ngeen déglu mbind mi borom aras maas gëmu noonu ku dul Xaadim mooy ku nu saf te mu nu yeb na ñëpp dal maasi ne xiin ma jug te wi fa Amadu bi mu dellu si fu ne jàkka yaa nga fay samp tey ñooy sant rek ku ne jàmba xoo si di diina tey ridan ilahu ala Xaadim bi ki yàlla may wax leen jërëjëf Sëriñ Tuuba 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 su jëf na ko yàlla fay Cheikh Ibra Fall moo di rijaalu laay jug na di wër ba gis na alulay bam gi dik Sëriñ Bamba dafa ndërmeelu jébal ka boppam ne ko yow laa wóolu Sayxul Xaadim noon na seen bàyyi Cheikh Ibrahima la gore lu mbaax le man la ko jox saadiq la moo bëri ngëm
jaaraama Cheikh Ibrahima Fall jaaraama Cheikh Ibrahima Fall jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine war na képp kuy murid ku mu mën a doon ñibbi Fall ak ñara njaay tëri nga leen te lan la jaay lamp maam Zeynabu Njaay Cheikh Ibrahima Abou Rijal ana soppay Cheikh Ibrahima Fall ana soppay Cheikh Ibrahima Fall def leen nii nu màggal ko may si bii gi Kumba Fall sunu waajay Abou Rijal